Rap 221 donc da ngeen signé contrat wala soit ñoom dañuy ñëw pour jàpp si liggéey bi. Rap 221 dañu signé contrat de distribution. Voilà dañu signé liggéey moo ñu boole ak ñoom. pour ñu comprendre loolu. Voilà distribution tey du lu yomb. il fallait que nga xool ñi ko mën ñi ko maîtriser. nga liggéey ci ak ñoom parce que album bi loolu lañ ci liggéey parce que bu ñu xoolee tey. boo xoolee tout a été organisé. ba ci directeur artistique bi sax cëram. ba ci manager bi cëram. keneen ak keneen cëram. distribution bi dañ ko signé contrat ak ñoom ñoo yor liggéey boobu. te artiste nag mënoo koo distribuer te doo ko défendre peut-être xañ na cause boobu. moo tax voilà ñoom it ñu parce que moo wala ñu distribuer te moom la ñu signé contrat. loolu la quoi. jaajëf mais nag Mojo doon na ma neex nag label bi nga naan foog seen label quoi ñan la waa ñan la waa Melo Music ngay waxal wala ñooy waxal. non mooy li ma wax rek xam nga li ma seet. non Mojo nag xam nga yow woo xam nga nit benn affaire soo defee benn bagage nii donc da nga naan carrément ñi laay waxal parce que tamit gis naa ni si classe bi yaa nga doon xoos ba ñu nekk si biir label bi donc label yéen ngay wax quoi labelu Big Dax bi ngay wax ah labelu Sirtam bi ngay wax wala labelu Isapt. waaw non mooy li ma la wax rek tey seetu baa ngi noonu. ci jàkkaarloog moom peut-être mën nga gis taas ci sa kanam wala nga gis. sa karaw ci dagg wala anyway. mais en tout cas. dama nekk ci phase boo xamante ne nii phase album la ma génne ko. donc c'est pas son boobu rek ñëw ci album bi. beneen ak ci. te yow gis nga ci lii ñu argumenté ci keneen gis ci beneen son leneen keneen gisaat leneen. mais jàpp leen ne ñoom heure bu ma defee track wala heure bu ma defee du pour ñoom. ñoom dañoo li may wax chaque jour dafa am lu ma dugaloon ci loolu. pare naa ci fàtte naa ko fi mu toll nii ci carrière bi la ñu ne. parce que définir nañ ko. donc dañuy ñaan yàlla su borom mu mottali mais. du benn label boo xamante ne nii joxoñ naa ko ci xaj na nag ku ci am loo dégg ba xoolaat ba ci biir xam ne lii may borom. ci leen ma may la. déglul. Mojo, Don King, Weko Mojo, Melanie, Sami, The Fat, The Gabi, Weba, Alani, Ferrari, Big House, They Kiss, Fox and Label, waxal ma boy ñu tee seen koy, munuñ ba tee. Acha Mojo loolu moo nekkoon Don King ah. jaajëf Mojo.